asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit bi, ñeenti mbir yi lu sa waxtu xat bul ko bàyyi mukk ndax bàyyi gi nga koy bàyyi mën na laa xañ ay mbir, te mbir yooyu mu lay xañ mën naa tax li taxoon nga xat ba mënoo def lii nga ñàkk ko. mbaa comprendre nga ma? maanaam nit ki léegoo-leeg liggéeyam wala am-amam wala personnalité am mën na ko pousser ci tempsam day xat lool waaye nag temps boobu bu xatee ba mu bàyyi ñeenti mbir yii, bàyyi gi mu ko bàyyi mën na koo xañ ay mbir, te mbir yooyee mën na koo xañ li tax amatul jot. kon bu ko bàyyi mukk. dégg nga ma? yéen ñeenti mbir la. bi ci njëkk mooy ak sant yàlla bu ko bàyyi mukk. maanaam sant yàlla ci boppam bu ko bàyyi mukk ak loo xat ndax boo bàyyee sant yàlla daf lay xañ ak yokkute, maanaam dalay xañ ak dolli ko. kon ci lu lay delloo ginnaaw rekk ngay nekk. ana luy firnde bi? sun borom tabaraka wa taala nee na la in shakartum la azidannakum. nee na li feek yéen a ngi dëkk di sant yàlla, maanaam li feek yéen a ngi dëkk di ma sant man yàlla seen boroom, ma dëkk ci di leen dolli saa su nekk. kon ki santul nag du am dolli. kon sant yàlla lu am solo la, bu ko bàyyi. ñaareel bi mooy bul bàyyi mukk ak tudd yàlla. te tudd yàlla ba ca jiitu mooy jàng alquranul karim. soo bàyyee tudd yàlla yàqal nga sa bopp tudd gi la yàlla waroon a tudd ca kaw asamaan te muy lu rëy, waaye yàqal nga sa bopp it sécurité bu mat sëkk ba waroon a am ci àdduna. ana luy firnde bi? yàlla sun borom nee na fadhkuruni adhkurkum. nee na yéen sama jaam ñi dee leen may tudd lu bari ci seen lamiñ ak ci seeni cër, bu ko defee ma di leen tudd ca kaw, di leen tagg, di tudd seen tur, di leen tagg ci wetu malaaka yi. waaye nag nekk gi ngeen nekk fii ci àdduna ma di leen xool ak sama bët, di leen sàmm, di leen aar. mooy fadkuruni adkurukum. kon tudd yàlla lu am solo la, bu ko bàyyi mukk ak loo xat. ñetteel bi mooy bul bàyyi mukk tàllal sa loxo di ñaan sa borom ak loo yaakaar ne am nga àdduna ak li ci biiram. bul bàyyi mukk di ñaan yàlla, ko sàggane de. lu tax? boo ko bàyyee day mën na laa xañ ak nangu goo waroon a am ci yàlla, te sax nag mën na laa dugal ci merom sun borom tabaraka wa taala. ana luy firnde bi? yàlla sun borom tabaraka wa taala nee na ujibu daawata daa'i ida daani. nee na man yàlla seen borom day dama sax ci di nangu ñaan saa su nekk, waaye ñaanu ki nga xam ni moo ma ñaan. maanaam ñi may ñaan lay nangul. kon ñi may ñaan dañuy dëkk di am ak nangu bu jóge ci seen borom. te sun borom tabaraka wa taala ci beneen xadis yonent bi dañu leeral ne yàlla soo xëyee ñaanoo ko daf lay mere. kon loo bari le del ñaan sa borom bu ko sàggane. kon ñaan yàlla am na solo day. ñeenteel bi nag mooy bul bàyyi mukk di jéggalu yàlla sa borom tabaraka wa taala ak loo yaakaar ni amuloo bàkkaar, te loolu mënta nekk. del jéggalu yàlla foo mën a toll. soo ko dul def mën na laa xañ yërmande sunu borom tabaraka wa taala, mën na laa xañ wërsëgu sunu borom tabaraka wa taala, mën naa tax sa yitte day gën di dëgër saa su nekk. ana luy firnde bi? ci xadiisub Abdullahi ibnu Abbas Abu Daawud solo ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal naan
man lazima al istigfaara jacala allahu lahu min kulli diqin maxraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min xaytu laa yaxtasib. yonent bi nee na képp koo xam ni danga sax ci di jégglu yàlla sa boroom. sax di jégglu yàlla nag mooy nga jàpp ni danga tooñ mbaa nga jàpp ni tooñoo, waaye sax nga di jégglu yàlla. mu ne ku ci nekk yàlla dina ko dimbale ba xat-xat bu mu mën a dugg yàlla defal ko bunt bu mu mën a jaar ba génnaat ca jàmm ak salaam. waaye yitteem lu mu bari lu mu të nee na sun borom dana ko dimbale may ko xel mu mën a faje aajo jooja ak yitte ja. waaye sun borom dana ko defal wërsëg wu yaatu woo xam ni moom ci boppam sax doo xam fa wërsëg wa di jóge. kon nag mbokkum jullit, ñeenti mbir yi bu ko bàyyi mukk ak loo xat ndax bàyyi gi nga koy bàyyi mën na laa xañ ay mbir yoo xam ni mbir yooyee buñ la ko xañee la taxoon nga xat sax mën nga ko ñàkk faf. yàlla na nu ci yàlla musal. kon yàlla na nu yàlla boole dimbale defal ñu tawfiq te may ñu ak tawfiquk sax ci lii ma la wax sànq. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.